Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. ay ca mbokk yi grand combat baa ngi noonu di dox ci diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ne bii moom mooy Ndiaga Dolé tey jii moom mooy samedi le 18 mai 2024 fi mo sen ya jóg nan waaw waaw fi mo sen ya jóg nan ndeysaan mbokk yi la ilaha illallah oh fi mo sen yaa ngay dem maa la ko wax ndeysaan xaar leen ma may leen ci tuuti ci kaw fi mo sen yaa ngi noonu mbokk yi ndeysaan lii rafet na waay maa la ko wax cey makan mbeng macha allah c'est beau fi mo sen yaa ngi noonu ndeysaan mbokk yi fi mo sen yaa ngi noonu maa la ko wax lii day taaral bis makan day taaral bis de ndeysaan mbokk yi ñaari mbër yaa nga noona ca biir géew ba arbitre baa ngi leen di laaj ndax pare nañu diggante Doudou Sané Ndiaga Dolé moo ñu won gannaaw ñu jàkkaarloog Doudou Sané mbokk yi samedi le 18 mai 2024 fii ci Kaolack Ndangaan fii mooy cœur de ville ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu Ndiaga Dolé Doudou Sané arbitre baa ngi leen di laaj ndax pare nañu Ndiaga Dolé Doudou Sané kalaaf bu makan mbeng ndeysaan mbokk yi arbitre soufflé na génn seen diggante ñoom ñaar Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ñagay lewaatoo Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ñagay lewaatoo ndeysaan Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ñagay lewaatoo Doudou moo ñu woon gannaaw Ndiaga la ñu jàkkaar lool ndeysaan grand combat fii ci Kaolack Ndangaan dëkku mboose bi ndeysaan ñoo ngi lewaatoo ñoom ñaar Ndiaga Dolé Doudou Sané Doudou moo ñu won gannaaw ñu jàkkaarloog Ndiaga ndeysaan Ndiaga dagg na lewaatoo bi taxawaat Ndiaga dagg na lewaatoo bi taxawaat ndeysaan Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ndeysaan mbokk yi Moussa Faye lamb ji Brésil maa ngi lay nuyu ñoom ñaar li ñuy def mooy round d'observation dañuy jéem a naxante ñi ngi dem yee léegi Ndiaga taxaw na nag Ndiaga taxaw na Doudou taxaw na ndeysaan mbokk yi ñi ngi lewaatoo di déglu wante Doudou Sané lit simple def na ci lu ne forum mooy booy bërëg moom bu jàppee sa loxo dalay fàq nga ñëw forum mooy booy xeex ak moom dalay xool boo dooree day remis ñaari combat yi passé yëpp dóor mu daanu la Ndiaga Dolé nag moom tamit ndaanaan la macha allah mën naa bëre am na fit te it bu jàppee day bëre ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo Ndiaga Dolé Doudou Sané Ndiaga Dolé Doudou Sané attention foqantey baaram bàyyante waat am na ku cokkaas Ndiaga cokkaas na ndeysaan Ndiaga Dolé Doudou Sané ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo round d'observation la ñuy def ku ci nekk day jàng sa morom gis nga Doudou mi mën a waaye demul ay ca Pape Diouf borom DVF production moo ñu woo buñ tabaskee ba ca ëllëg sa foofu ca Bambey séeréer drapeau ki nga xamante ne bii attention ña ngay doorante drapeau ama seen la ña ngay doorante weccay ku attention Ndiaga est-ce que loolu arrangé na la Ndiaga Dolé Doudou Sané Ndiaga Dolé Doudou Sané xeex Ndiaga Dolé Doudou Sané Ndiaga Dolé Doudou Sané xeex la ilaha illallah Ndiaga Dolé Doudou Sané Ndiaga Dolé daan na Doudou Sané wala Doudou Sané daan na Ndiaga Dolé Doudou Sané daan na Ndiaga Dolé da ko fax mu rëpp def 4 appuis Doudou daan na ko Pape Diouf sa mbër mi daanaat na Ndiaga gi noonu Doudou Sané daan na Ndiaga Dolé Doudou Sané gi noonu
daan na Njaga Doole ndeysaan Doudou ngi tàccu ndeysaan mbokk yi ma nga noona jeex na. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.